tëj ko maanaam groupe des médias waaye ndaw Samba xanaa lii de mooy bu penc bàyyi ab ëtt mooy loolu li ngeen bëgg a def waa CNRA mooy buub ab penc maanaam bale penc mi ba mu set ba gan gu dugg ci dëkk bi naan ne oh ñii de seen dëkk bi rafet na macha allah waaye ku dem ci seen biir kër yi ëtt yaa nga taq rip néeg ya taq rip li moom ngeen bëgg a def nii nan nga fi bàyyee RTS mi nga xam ne télé askan wi la man ci laa bokk yow mii di ma seetaan ci nga bokk Ousmane Sonko ci la bokk Bougane ci la bokk président Macky Sall ci la bokk ñëpp ci lañ bokk nga ni ko puqet ci loxoy Sénégalais yi jagleel ko président Macky Sall wala nga jagleel ko président bi fi nekk beneen télé bu mel ni Sen TV nga xam ne télé privé la Bougane moo góorgóorlu ba am as kopparam ubbi ko ay sénégalais di ca liggéeyee te képp ñëpp lañ fa invité nga ni na bàyyi lii bàyyi kee mu doxal programme am dinaa ci ñëw gën koo yaatal bu fekkee ni dañu maanaam Sen TV nee na day def propagande kon télé yi ñu fi war a tëj dina bari ndax télé yu bari dañuy def propagande te kenn waxu ko il faut ñu oser nag pour wax ko il faut ñu am fit pour wax ko bul mere ku la ragal yow mi war a wax bul mere ku commentaire saaga la bul mere ku la ni kii dafa soof bul mere waxal dëgg te yàlla tax voilà dinaa ci ñëw jox ma yooyu voilà mbokk yi lii garabu hémorroïde yi la bii hémorroïde moo ko tax a jóg garab bu yéeme la nag bu gaaw ci hémorroïde ci kàttanu yàlla képp koo xam ne nii am nga hémorroïde bii génn ak hémorroïde bi nekk ci biir boo jëlee traitement bi day dem ba set wicc ci yow te bari na leneen lu garab gi liggéey ci biir yaram loo xam ne nii bokkul sax ak hémorroïde bi garab gi te xam ngeen ni hémorroïde baaxul boo amee hémorroïde mën naa dem ba indi la sax néew kàttan yow ko góor ki bu dee ko jigéen ki mën naa dem ba tere laa am doom kii ak ku mu mën a doon hémorroïde boo mën a yor boo ko jëlee traitement bi ci kàttanu suñu borom balaa traitement bay jeex nga wér incha allah bu koronigul ci yow bu hémorroïde bu yàggee ci yow boo jëlee traitement boo paree mu wér ci yow incha allahu rabbi garab gënu koo baax ndax ñu ngi ciy am ay retour nit ñaa ngi may woo léeg-léeg di ma wax garab gi ngi may jox de wax ngeen ñuy jaay garab gënu ko bii jox ma bële sa waay yow xanaa da ngaa xiif garab bi pour ndoxum siti la gis nga sachet bi ni mu toll nii jël ko xool yow mi am ndoxum siti jëlal sachet bii du benn bii nag lañ lay jox buñ la dee jaay ndoxu siti bi traitement bi ñaari sachet lay doon waaye gis nga kii dong boo ko jëloon waxuma la ndoxu siti de mais boo moytul di nga dem ba mooy loolu garab gënu ko yàlla xam na ko te yow mi nga xam ne sax da ngaa néew kàttan da ngaa amee ndoxu siti ba pare sa kàttan néew bu la neexee sax mën ngaa bañ a jël garabu kàttan jëlal bii mu traité sa ndoxu siti delloo sa kàttan ci kàttanu yàlla bu dee jigéen nga aussi jël ko boo ko jëlee di nga gis njariñ li incha allahu rabbi man maa leen ko garanti numéro bii di daw ci baaru écran bi bu ngeen ci wootee rek di ngeen mën a am garab yi mbokk yi ma ñëw ci CNRA sunu kilifa jiite ko Babacar Diagne muy ku ma naw ma yàgg koo xam Babacar Diagne maa ngi ko xam 1990 91 ci laa ko daan topp mu nekk borom xam-xam ma di ko topp ba ni muy defee émission TGP je me rappelle bien TGP bi mu invité woon ku mel ni sëñ Sambay ma koy seetaan di ko seetaan yàgg ko topp mu nekk un journaliste boo xam ne nii vraiment ku am personnalité mais Babacar bu la pouvoir ñoddi ba dugal la ci loo warul dugg gis nga CNRA mii di artu Sen TV naan Sen TV dafay propagandal Bougane Gueye Dany man gëwuma loolu parce que Sen TV amul ku fa dul jaar parti politique yëpp a fay jaar émission politique bi fi gën a rëy muy ndumbelaan dañuy invité parti au pouvoir invité parti opposition bi léeg-léeg sax parti au pouvoir ñoo fay ëpp amul benn jour boo xam ne nii émission dafay am te invité woon parti au pouvoir te da ngay gis ku invité ku nu invité mu nekk parti au pouvoir ñëw di wax Bougane lu ko neex teewul Bougane di ko supporter da ngay gis ku nekk parti au pouvoir ñu invité ko Sen TV mu ñëw di wax Bougane lu ko neex teewul Bougane da koy supporter même journaliste ya fa nekk sax am na ñoo xam ne nii mais dañuy dal ci kaw Bougane teewul Bougane di ko supporter kon man propagande bi ñuy wax nii RTS ngeen ko waroon a seeti ndax RTS yéen di ngeen invité Bougane Gueye Dany ndax RTS musan faa gis Ousmane Sonko déedéet te pourtant Sonko am na cër RTS ndax RTS la bokk Bougane am na cër RTS ndax RTS la bokk man mii di wax am naa fa cër yow mii di ma seetaan am nga fa cër ndax l'argent contribuable bi la ñu jënde caméra yeeg tabax ko bâtiment bi di ko fay journaliste yi lan moo tax ñu jël RTS nag moomale ko parti au pouvoir bi opposant yi ñu bàyyi leen ci biti RTS bala nga faa gis ab opposant bu wax que mooy campagne élection présidentielle 5 minutes yooyu ñu leen di may nañu bàyyi caaxaan
caaxaan baaxut nañu bàyyi caaxaan bu dee télé buy propagandal nit rek RTS moo dàq propagandal ñëpp RTS benn opposant du fa jaar bu dee télé buy propagandal demal Walfadjri waxuma la état moom Walfadjri deful ak ñoom nen mais opposant yi fa nekk même opposant yi nekk fii ci réew mi sax Walfadjri propagandul leen Walfadjri Ousmane Sonko la ñuy propagandal ñëpp xam nañ ko même opposant yi ci réew mi sax xam nañ ko yow mii di ma seetaan que ça soit da nga far ak Walfadjri wala faroog moom mais xam ngeen ni Walfadjri Ousmane Sonko la ñuy propagandal ña fa nekk ñëpp wala ba 90% Ousmane Sonko la ñuy défendre mais Sen TV man ñëwuma pour défendre Bougane wala kii que ce soit man ñëwuma pour défendre kenn mais damay wax li ma sama bët may ak li ma fekkee ndax réew mi nag maa ngi fi bëgg a yàgg fekke naa fi lu baree bari xam naa fi lu bari doyen bii jiite CNRA tey bi ma koy xam c'était à 90 91 laa ko xam baax rek laa xam ci moom mais nag buñ la woma di la dugal ci loo xam ne xamoo ko wala ñu lay woma di la dugal ci naka sudul noonu bu ngeen wëree ku ngeen war a artu RTS gee ngeen war a artu ji mais pas Sen TV wax dëgg yàlla Sen TV li ñuy liggéey ci démocratie ci réew mi li ñuy liggéey ci yamale li ñuy jàppale ku mel ni Bougane di ndaw Bougane di jeune di ndaw liggéey ba am ay milliards am mënoon ko def ci poosam jël njabootam yóbbu mais mu ñëw investir ko ci réew mi Sen TV ñaata doomu Sénégal ñoo fay liggéey ci wërsëgu Bougane te pourtant employé yooyu état la waroon bu fekkee ni ñoom dañoo wàcc yoon man leen ñu teg ci yoon mais lii ngeen wax nii moom wàccuñu yoon man gisuma fa benn journaliste bu nekk Sen TV buy propagandal Bougane amul man dama jàpp ni sax journaliste ya nekk Sen TV pour man ñoom dañoo contre Bougane des fois dama koy faral di waxtaan naan man daal Bougane xam naa ne ku ko dàq muñ amul parce que léeg-léeg damay gis benn chroniqueur bu toog Sen TV mais di défendre beneen opposant wala ngay défendre beneen candidat te yow chroniqueur nga ci biir kër gi ngay liggéey gis nañ ko fi ku mel ni sëñ Saliou Gueye mais est-ce que mos ngeen a dégg mu wax lu propagandal Bougane chaque jour luy propagandal Ousmane Sonko lay wax te taxul Bougane dàq ko keneen noonu kon lii ngeen di def ni ay caaxaan la laa wax caaxaan baaxut gis ngam réew buñ ko bëggee defar dañuy jëlee parparloo fële jëlee yenn yi fële moom ñaaree mën a am rek ñu bàyyi nit ñi parparloo ku nekk farfa la neex ñu parparloo penc mi jaxasoo wala bu loolu amul ñu teg yi fii ci yoon rang yi jub correct ni kaas ci taabal kenn bañ a déborder mais RTS mënu fee nekk di déborder chaque jour que jëfee benn opposant du ngeen ko gis ñu invité ko RTS pouvoir bi rek la ñuy invité RTS bu ndee meeting ñu ngi koy def direct bu président bi dee dem ñu ngi koy def direct bu président bi tisoolee sax ñu wane ko lan moo tax du ñu wane Ousmane Sonko def na fi benn meeting boo xam ne ni ñaata doomu aadama ñoo fa teew kenn xamul dafa teew lu tax wane wu leen ko xanaa Sonko bokkul ci réew mi la bokk kon nañu bàyyi caaxaan yii Bougane tournée yi muy def nii mus ngeen a gis RTS wane ci benn extrait bu ndaw amul jamais est-ce que Sonko bi muy def ay tournée Ziguinchor tournée nemmeekom boobu nemmeeku tur bi RTS mus na ci wane kii bu ndaw amul musuñu ko ci wane waaw te léegi bu ñu woon Amadou Ba ngi dem fële Kaffrine wala Amadou Ba ngi dem Pout wala mu ngay dem Thiès RTS da koy topp amaana sax mu def ko direct ngeen ni kon kii mooy propagande kee propagandul nañu ba caaxaan baaxut nañu yemale ñëpp loolu mooy dëgg wala ñu bàyyi penc mi jaxasoo te penc mi bàyyi ko mu jaxasoo taxut ñu fal leen ndax dañ leen a fal jox leen ay institution teg ko ci seen loxo pour ngeen jiite ñu pour ngeen giire ñu ko wàcc yoon ngeen teg ko ci yoon waaye nag dëgg moom du rombi nopp alxaq min rabbikum dëgg suñu borom moo ko moom yàlla wax dëgg yi waxkatu dëgg yi la àndal mais yow mënoo nekk ci dëkk jiite dëkk mais nag loolu sénégalais yi la man yàgg naa ko wax parce que RTS support la boo xam ne nii ñun sénégalais yi ñoo ko moom RTS kenn moomu ko ñun sénégalais yi ñoo ko moom mais bu ñuy fal président dañ koy boole falaale ko RTS moo tax bu ñëwee falu day yaakaar ni moo ko moom même opposant yi fi nekk nii sax di kaas naan RTS yamalewul nangam naan ku ci falu woon ni président bi def noonu ngay def président Abdoulaye Wade daana ko kaas jamonoy Abdou Diouf naan RTS du ko wane effectivement daawu ko wane mais bi mu ñëwee ñu yaakaar da cay jóg mujj gi moom rek lay wane du wane benn opposant Macky Sall président Macky Sall mi di kaas naan RTS du ko wane ba mujj gi Walfadjri la daan dem di waxee Sidy Lamine ubbil koy buntam mais bi mu ñëwee ñu yaakaar dina fa jóg moom it mu ñëw faj Abdoulaye Wade jaaroon ak Abdou Diouf mu jaar fa ngar daajoo RTS opposant yi di kaas ñoom it bu ñëwoon noonu la ñuy def li ko waral nag mooy dañuy boole président de la république ak institution yëpp boole falandoo déedéet dañoo war a dem assemblée nationale voté ko RTS nekk institution boo xam ne peuple bi moom moo koy moomal boppam même directeur bi sax buñ koy fal dañuy dem assemblée voté ko fal directeur bi mais koo xam ne ni bu ko neexee mooy fal mooy folli
journaliste bu fa wax bu lu la neexul mu dàq la lu ko neex rek nga fay wax nañu bàccaaxaan CNRA bu fekkee dafa bëgg ku mu artu bari nañu mën a artu ci réew mi am na télé yoo xam dañuy xëy suba ba ngoon jot toog di propagande Ousmane Sonko képp la ñuy waxtaane boo fa de Pape Ndiaye barki démb bu Walfadjri bi mu changé verso Pape Ndiaye bu Walfadjri pourtant Pape Ndiaye li mu wax ayut daa junj rek la def junju dama doon sànni samay missile muy jëm ci beneen boor bi mais cette fois-ci bu ma commencé samay chronique dinaa sànni samay missile mu jëm ci beneen boor bi ñu censuré émission ba loolu mooy lan pourtant bu fekkoon ni dafa sànni ay missile mu jëm ci état bi kenn du censuré émission ba kon parce que émission maanaam télé boobu kon Sonko dafa am doole man jàpp naa ni man de li ma gëm te sénégalais yu bari gëm ko Bougane non jëlul télém bi di ko campagne jëlul télém bi di ko xeexe réew mi déedéet man loolu laa gëm voilà